Beneen barke feeñ na tey le 11 novembre dafay tey murit bu mu neex nga tey sa wogg ak sa cere yi lay beneen barke feeñ na tey le 11 novembre la tey murit bu mu neex nga tey sa wogg ak sa cere yi lay yàllay Gabon gañu daa wax Bamba ma daan jëli daa ak xalima tey bind naan yàlla ne lii du bidaa ñoom waa Gabon ne nañu Bamba bu ko neexee kañu te bu ko neexee foñu te it ku ko soppul la bañu te it lam fa jànkoonteel te muñ ko xajul cim xel da ko waajaloon ca teel Muhammad la defoon dalil Muhammad la defoon dalil ba mu tàngee jër tubaab ya naan far naan kii dafa yeewu jar naan fu mu jëm nañ ko kar yeewu nañ ko doon ko fetal fukk ak ñaar yaka doon fetal ku ci ne danga dee ci sabal malaka ya daka fetal sulu nañ ko di maasale ñaka defoon dem ba fële taxaw di xool la ka jële ca pax ma dañ doon maasale dañu daan ree ak saaga naan mën nañoo rey nag jeex na ndee dootu fi jàng te dootul génn te du dégg am na semaine ca biir pax ba Maam Jaara ñëw ak santam ba Nuuru Layni ak yonen ba ñëw génne ko ca bitip Bamba gaaña dañoo seen mu kabar ñépp di naan ma ngay kabar gaaw leen a gaaw na ñépp bar te buñ yaboo bàyyi ko far ndax xamuñu kii lu mu doon ni mu yore kun fayakun bu fekkoon nit rekk la doon kon suñu suuf dootu ko foon te it du jinne moo ko raw te du malaaka moo ko raw te du yonent moo ko raw yàlla la kon nee leen waaw ñu dal ni ko yàllay Gabon foo nekkati dañu lay rang ku la bëgg a gis day ami bong te bu amee faw mu rang gouverneur général Karaniko sama addiya ngi nii Mbàkke jël ma maa ngi nii di sab la wax yaa ngi nii ne ma cofit maa ngi nii Mbàkke këf ma maa ngi nii nanga ma pikir maa ngi nii leel ma lem gi maa ngi nii jox ma meew mi maa ngi nii jërëjëfateeti jatang la te tënk la te dafay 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 jatang jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa batinan